أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله المتفرد بالوحدانية الموصوف بالأحدية سبحانه جل عن المعين والأمثال وتقدس عن الشبيه والمثال أحمده وأمجده وأشكره على ما من من النعم الباهرة والعطايا الفاخرة والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين قائد الغر المحجلين محمد خير خلق الله وصفوة خلقه ومجتباه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بالهدى والإحسان إلى يوم الدين. mbokki akademiyatu tasawuf assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. am nañu yéene jëfe ndigalu sunu sëriñ Cheikh Seydi Mouhammad Kama Thiaw, yal na yàlla guddal aw fanam dolle yaatal dënnam sol ci leeru xam-xam waaye sol ci itam leeri secret yi boroom xam-xam yi ci liggéey bu rafet bi mu sumbu ànd ko ak ay doomi soxna ay boroomi xam-xam ñu daje ci ëtt bi ñu tuddee akademiyatu tasawuf di fi def ay njàngat ci mbindum mutasawwifiin yi nga xani tey li gën sell ci lislaam gën wér ci xam-xam ci seen dënn la ko yàlla def ngir yool woowu wala yiw woowu ñu jottali ko seeni njaboot waaye itam xamal ko seenuk njaboot waaye itam jëfandikoo moyen technologie bi nga xam ni yomb na léegi ngir jàllale loo bëgg a jàllale looloo sabab sang yooyu woonu ca ngir ñuy wettalante ak ñoom ci di jël mbindu mag ñi di ko wolofal sunu kemtalayal kattan ngir njabooti mag ñi gën a xam la seeni maam nekkoon waaye rawatina la gën a fis ci ñoom nga xam ni ku leen xam seedeel leen ko muy seen cofeel ci yonent yàlla muhammadu sallallahu alayhi wa sallam gi nga xam ni muy solution wu àddina ak alaxira moom sopp yonent bi boy wër ku sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu la mutasawwifiin yi rëccee lu bare rëcc na la waaye seen cofeel googu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yóbbe leen bareel di ko tudd moo xam di julli ci moom moo xam di ko tagg te xam nga tagg sa soppe am na noo koy taggee ku la dégg rekk ca lay jaare sopp sa soppe boobu loolu nag kenn mënu ci mutasawwifiin yi nga xam ni ñoom dong ngay fekk diiwaanub lëmm ñu amal ko raxuñu ca lenn lu dul tagg sallallahu alayhi wa sallam nga tàmbalee ko ca kibaarul mutasawwifiin ba
ci mutaaxirin yi foo fekk mutasawif doo ko fekk mu xëy ba jant bi so te toogul ci bërëb di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay salawaat yoo xam ni ku dul mutasawif du la ca fekk. ñu gën koo bari la ñëpp waaye itam koo ci dem ci mbindam bare na ci ñoom ñoo xam ni daa ca fekk la ëpp ci seen mbind ma tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay doon. gannaaw bu ñu bindee jàngale yare daañu wane itam seen cofeel ci seen soppe sallallahu alayhi wa sallam. ñu tànn ci ñooñu kenn muy maam Seex Seydil Xaaji Malik radiyallahu taala anhu ridan la suxta baadahu abadan wa an jamici a'immati almutasawifin. songu ay téeréem jukki nañ ci benn muy laamiya dooroon nañ ko gi yéen ba fa lillahi alhamdu mottaliku na. yal na nu ko yàlla nangul def ko sunu hëddiye ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yool bi mu joxal ñu ko maam Seex Seydil Xaaji Malik lu ci aw yiw yàlla boole nu ko. waaye bi boobu matee sang yi kilifa yi sàkkuwaat ci nun ñu toftal ci beneen téere maam Seex Seydil Xaaji Malik bii ma tiim. Seydil Xaaji Malik liggéey ko tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee ko riyu zam'aan fi mawlidi sayyidi bani adnaan ñu gën ko miinee ci nuuniya. nuuniya nag buñ ko sañoon wax dañu naan ci téere yi gën jafee jàng ci téere mam Seydil Xaaji Malik gi la bokk. muy téere boo xam ni taay bi lu tuuti la waaye téere gën na koo rëy te lëm ca dëxëñ ci ay xeeti funuunul ilm ci luga ci bayaan ci naxwu lépp loo xam ne dana couleur làmmiñu arab ba ku koy liir di gis taaram waaye di gis valeuram waaye di naw boroom ci géeju gi mu géeju ci mbooleem xeeti xam-xami arab buy liir nuuniya loola la cay fekk mu feese ko del mag ñi nee nañu Seydil Xaaji Malik bu dee mës naa bàkku ci xalimaam feeñul fenn ci téeréem yi budul ci nuuniya. nee nañu da ko bind ba noppi mag ñi ko wëroon lu mës bind lu néew lañ ko cay laaj. bim bindee nuuniya mi ba noppi da leen ko doon tëralal bind par bind ndax am ci yooy baat la yu ñuy bind muy nduroo waaye la muy firi di wuute nga xam ni lii ki ko bind dong moo la mën a wax bii maanaam man laa ci jublu bii maanaam man laa ci jublu. loolu boo toppee téere bi bam jeex daa ci gis lu bare xoolal bayit bii Seydil Xaaji Malik gi ngi wax ci biir téere bi xanaanun bal xanaanun ñëw na ñetti yoon ci satar bu njëkk bi mu ni xanaanun bal xanaanun axil xaniini. bayit bi juróomi baati xanaan ñëw na ci te moo ne benn bu ci nekk ak la muy firi. waaye dafa fekk itam bayit bu mel nii comme bee ca wa duunal badri duunallaahi xaqan jamiicu rusli taalamu duuna xiini. baatub duuna ñëw na ci way wi ñetti yoon benn bokku caak sa moroom la muy firi. lii la téere bi feese bari le ko lool
moo tax ñun ñi door ci daara yittewoo fànn gi ñu tuddee luxa am na yu maam Seydil Xaaji Malik dajale ci téere bi yoo xam ni min garaibil luxa an naadira yoo xam ni sama classe gi yittewoo nañ ko Seydil Xaaji Malik dëxëñal leen ko ci biir téere bi ànd ak lépp daa jógoon rek ngir di tàgg sallallahu alayhi wa sallam waaye def na ci ay xeeti xam-xam yoo xam ni ku yéene njaboot aw yiw la maam Cheikh Seydil Xaaji Malik comme ni nga ko xamee ci mboole mu tasawifiin yi bu ko defee ngeen xam ni kenn ci njabootam yi gën tuuti ci ay njabootam moo am yéene nafarandoo ko ak yéen ñi ngi ciy dimbandikoo téere boo xam ni daa jógoon ngir di jàngale nuuniya waaye itam di sarxa mufradaatam yi nga xam ni moom la ci maam Seydil Xaaji Malik indi téere boobu mi ngi tudd al kësul malaan min riyi zamaan boroom xam-xam bu mag dëkk ci réew mi liggéey ko di topp téere maam Seydil Xaaji Malik yi di ci def liggéey bu am solo ñu di ko wax Muhammad Saïd Ba ibnu Seyxil Xaaji Ahmed Tijaani def na sarxa ci téere maam Seydil Xaaji Malik boobu ñuy duppee xilaasu zahab fi siiratil xayril arab waaye def na ko itam téereem bii di riyu zamaan ñu miine ko nuuniya muy boroom xam-xam waaye itam mu def ko ci ndigal ci njabooti maam Cheikh Seydil Xaaji Malik yi kenn jiituwu ci Seexul Xaaji Abdul Aziz Si Dabbaax ak waa këram waaye itam mbooleem njabootu maam Cheikh Seydil Xaaji Malik yi kon ñu am yéene door ko tey fas yéene altine bu jot ñu jël ci bind incha allahu taala comme niñ ko aadawoo bala ñu ko door maa ngi sàkku ci képp ku dégg kàddu gi nga sarax ma fatiha salaatul fatihi ñetti yoon ñu hëddiyal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéene yool bi maam Cheikh Seydil Xaaji Malik radiyallahu taala anhu maam daal di ni bismillahi rrahmani rrahimi alaa yaa daadu wayxaki nabbi'iini bi dikril baani tëhtaanul uyuuni daf ko tàmbalee loolu waykat yi taamu lool ci way ndax da koy taaral muy lañuy tuddee xëzal arab buy way kum fonk lool bëgg xamal ña koy déglu ni kii may wax ku ma fonk la day jël lennat ci ñi ñu miine ak fonkeel moo xam doom la moo xam sa dunduk waxambaane la moo xam àddina la moo xam alal la moo xam jur gu rafet la moo xam tool yu naat la moo xam jigéen la di wax seen cofeel ci kenn ci ñooñu di wax seen cofeel di wax seen cofeel di wax seen cofeel ba nga defee ni kii kët li muy wax lu ko ñor la kum sopp la topp ko ak yow ba attirer sa attention ci ni yaa ngi koy topp mu ni fa loola yël banding du mooyu ko dooga dal nag ca kaka toxoonu jóg loolu la ñu tuddee xësal arab dana ko di def lu bare ci di tudd jigéen nga melal benn jigéen boo xam ni imraa xayaaliya lay doon looy imaginer la nii rek di wax ci moom nag soxna diw fi ñu jaar ni ma ko bëggee woon li ma ko defal lañ daan ànd fañ daan ànd di wax sa relation ak moom di wax loo dund ak moom ba nit ñi defe ni li ngay wax ni loo dund la xaqiqatan fekk xayaaliya rek la buñ demee ba tàmbale di la déglu ba xam fooy mujj ak moom nga daal di teggi nag ba fa wax jooja jubali nag ci la taxoon a jóg bu ko defee nit ñi daañ xam ni kenn nga meloon ci moom ak li nga ci wax ak fi ngeen jaar ki tax nga dummóoyu kooku topp ko kii nga mujjee topp ko la ñor la loolu donc mooy lay di def xasida bëgg tagg kilifa di ko jaare ci ay xësal
ci ay jigéen wala ci tool wala ci dëkk yu taaru wala sa jamonoy ndaw loo xam ne daal loo fonkoon la loo bëggoon la loo soppoon la loo daan neexlu la loo daan bége la nga xëy du mooyu ko ndax kii ñu xam ne kon kii mooy ki la ñor Seydi Hadj Malick nag jël boobu muy xësal ci jigéen mu mel ne kuy wax ci jigéen joo xam ni ci ni muy waxee dafa séqoon ak moom mbëggeel séqoon ak moom lu bare daan bokk ak moom jotaay daan bokk ak moom waxtaan daan waaye ci biir waxtaan woowu mu lay nettali diggam ak soxna soosu boo toppee maam Seydil Hadj Malick ba ca kanam fi la ko naan ñukk dem nag ci ko taxoon a jóg muy sallallahu alayhi wa sallam maam nag jël benn tur ci turu jigéen ñooñu muy daad léeg-léeg arab def ko ci daad léeg-léeg maya léeg-léeg salma léeg-léeg layla léeg-léeg hind léeg-léeg mayata bari na lool ci mina shu'ara mina shi'ril arab bari na ci Seydil Hadji Malick ni alaa dama ni xarfu listiftaaxil kalaami la wala nga ni xarfu tanbih la dañ naan moom des kuy ubbee ay wax waaye nag mu amee ay maana yooyu muy amee nag ca la bokk tanbih boobu nag la maam Seydi Hadj Malick yittewoo fii maana mii mu indi maanaam tanbih la waaye ala moom listiftaaxiya rek la dégg nga ko mu ni alaa dama ni yaa daad waaw daad way xaki daad ma yow mbaa jàmm daad lu la dal dafa mel ne ku jàkkarloo ak daad mi ngi jooy yu metti mu toog ci kanamam di ko laaj lana waral sa jooy yi way xaki lan moo la dal mbaa jàmm nabbi nii xabaar ma soloo ma informé ma wax ma lu xew bi dikril baani tëhtaanul uyuuni da nga fiy taqdir hamzatul istifham goo xam ne des ko fee xasafe nga ni bi dikril baani tëhtaanul uyuuni wala nga ni a tëhtaanul uyuuni bi dikril baani ma ndax dotti ku ràngooñ yii ma gis muy aw ci sa lex yi di tuuru nii ngay jooy yu metti yi moo ndax bi dikril baani di fàttali ko gàncax gu ñu naan baan fleur la goo xam ni dafa mel ne moom la daad amoon daan ko watt daan neexlu ak xetam wala mu daan toog ci ëttam léegi fleur boobu amatu ko gisatu ko fa mu nekkoon dematu fa moo ko tax di jooy Seydi Hadj Malick mel ne ku koy laaj loolu abi dikril baani tëhtaanul uyuuni wala nga ni tëhtaanul uyuuni bi dikril baani moo ndax dotti ko ràngooñ yii ma gis ngay dotti say ràngooñ moo ndax bi dikril baani fàttaliku gàncax gu ñu naan baan fleur la buñ ni xetam daa neex lool moo la tax di jooy sa jooy yi tëhtaan masdar la ci hëtëna muy dottiku hëtëna yëhtinu hëtënan hutunan ak tëhtaanan bu ne hëtënal mataru mooy taw boo xam ni day bawwiku rek di sotteeku tëw a arrêté mooy dotteeku tëhtaan nag ci ay masdaram la bokk mu ni ko nag tëhtaanul uyuuni moo ndax sa dottiku ko ràngooñ yi bi dikril baani fàttaliku gàncax gu ñu naan baan moo la tax di jooy Seydi Hadj Malick laaj na ndaw si daad la tudd mais ndaw si wuyoogul ñu topp ko ba xam fu ñuy mujj ak seen waxtaan wi mu dem ci ñaareelu way wi ni afi baynin xibaaluki am bi baynin li ushaaqin biraamata xabbiriini mam Seydil Hadji Malick continue di wax ak soxna daad naan ko a xibaaluki mu ndax sa buum gi maa ngi jublu relation bi nga amoon ak man ma bëgg la nga bëgg ma mu ndax sa buum googi daad fii baynin dafa dog am bi baynin wala boog mi ngi jokkoo ba léegi xoolal bayn
Sidi Haj Malik indi na ci ñaari maana benn bi alqataa lay firi benn ba dëddu muy alwaslu ndekete bayni ni muy firee ak jokku noonu lay firee itam ak dog Sidi Haj Malik indi ci ñaar ngir teel laa xamal yow mubtadi bi yittewoo fànn gii di luxa mu teel laa jox dars afi baynin xibaaluki am bi baynin a xibaaluki mu ndax sa buum gi te mooy sunu relation bi ñu seqoon yow daad fii baynin mu ndax daa dog danga ma ba am bi baynin wala yaa ngi koy jokk ba léegi lan ngay jooy wala bokk li ushaaqin am ay soppe yoo soppoon lool cofeel gu tar lool soppe yooyu nga amoon leen biraamata ci dëkk ba la ñuy wax raama nee nañu dëkk la bu nekk ci diggante Basra ak Makka boo jóge waan Basra jëm Makka yaa ngi romb raama ci yoon wi mu tudd bërëb boobu ni ko mu ndax ay soppe yoo fa amoon moom raama moo la tax di jooy moo la tax di dotti say rangooñ nii daada ngi jooy rek Sidi Haj Malik dellu neeti ko waay daad xabbiriini wax ma lu xew afi baynin xibaaluki am bi baynin li ussaaqin biraamata xabbiriini daada ngi continuer di jooy rek Sidi Haj Malik continuer di wax ak moom ni ko qifi nabkil ahibbata kay nudaawi banan fiina bi ijra ishauni daad xam nga lu mu bëgg xifi arrêtel sa jooy yi xifi kaay nii ma wax la nu ñuy def xam nga nu ñuy def bu dee jooy rek nabkil ahibbata nañu ànd man ak yow ñu jooy soppe yu ñu amoon miinoon leen daan fréquenté ak ñoom te gisatuñ leen bu ko defee nga xam li may jooy ma xam li ngay jooy mais yow dong ngay jooy nii te xaw ma looy jooy bëggeewuma ko nii xifi nabkil ahibbata këy nu daawi ndax nu mën a saafara sax danan ak sooŋoŋ feebar la boo xam ne bu la dalee da ngay jeex rek dara du la metti nag waaye da ngay jeex rek feebar la boo xam ne yàgg naa dal ku bëgg waaye këm bëgg gisu ko wala këm bëgg xamul ni da koo bëgg nga topp ca rek mu jaral la lu ne te moom yëgul ni yaa ngi dund bare yaana feebar bii mu laa dal da ngay jeex rek Sidi Haj Malik ni ko kay nu daawi ngir nu mën a saafara danan ak sooŋoŋ muy jeex tàkk gi nuy jeex rek gi nga xam ni fii naa mi ngi ci nun ñu saafaraa ko bi ijra ishuuni ci dawal ay rangooñ sooŋoŋ gii nu dal lan moo nu ko teg bëgg ku nu gisul wala sooŋoŋ gii ma dal lan moo ma ko teg bëgg ko xamul ni bëgg naa ko waaye feebar bi nan ko saafaraa lan jooy bu ko defee buñ jooyee jooy yu metti ki ñu bëgg xam ni sunu jooy yi bëgg gi ñu ko bëgg tax nuy jooy yi dana am lu mu changé ci moom waaye lu mu changé ci décision kon sunu jooy yi muy mujj doon sunu saafara mu ni ko xifi nabkil ahibbata kay nu daawi danan fiina bi ijra ishauni nee nañu ash'n googu du rangooñ waaye ndox may wayal rangooñ di ñoddi rangooñ ngir mu tuuru ndox moom la ñuy wax sh'n jamoo jële mam Sidi Haj Malik indi dañuy wax sha'un di wax ash'un waaye mën nga ko firee itam rangooñ ndax am na ñu ni du ndox muy xëcc rangooñ waaye rangooñ ci boppam la waaye lan la maam Sidi Haj Malik bëgg jublu mooy wax ak daad ni ko xam nga lu xew yow dong ngay jooy mu bëgg la lool toog ci sa wet ngay jooy mënumaa faj say jooy mënumaa jooy it ndax xaw ma looy jooy dama bëggoon nga arrêté sa jooy yooyu xaw ma lu mu mais nga arrêté ko
te man ak yow ñu ànd jooyandoo loo xam ne ñoo ko bokk di jooy bu ko defee li ma dal te mooy feebaru songoŋ gi nga xam ni li ma ko teg mooy bëgg ku yëgul ni bëgg naa ko sama jooy yi amaanam mu doon sunug saafara qifi nabkil ahibata kay nudaawi danan fii na bi ijra ishuuni. mbokk yi Seydil Xaaji Malik ci xazal bii tudd na turu Daad mel ne ku ko dij di wax ak moom laaj ko laaj bu tol ne mu ndax sa rangoon yi du tuuru nii di fàttaliku ay gàncax wala ngay fàttaliku ay nit yoo amoon ci dëkk bu ñuy wax Raama moo la ko tax di jooy. Daad est-ce que relation bi ñu seqoon man ak yow muy mbëggeel buumu relation boobu danga dog sa wàll wala ba léegi yaa ngi jokk sa wàll wax ma lu xew. Daad dama bëggoon man ak yow ñu ànd jooy mel ni mbir jooy googu ñu koy jooy sunu ràngooñ yooyu ñuy tuur mën na doon sunu saafara ci jàngoro gi ñu dal nga xam ni mooy songoŋ jàngoro la joo xam ni ku bëgg te ka nga bëgg yëgul ni yaa ngi dund jàngoro jooji moo lay dal. fii la ñu teg sunu baaram mbokk yi tey li muy ndorteli moo tax duñ ci mën a sori buñ ko booleeg muqaddima bi bu ñu dellu si waatee ci sunu ñaareelu jotaay incha allahu taala continuer waxtaan wi maam Cheikh Sidi Hadj Malick di waxtaan ak soxna si di Daad fan la wànneen di mujjante ak i bëtam wala fan la bët di mujjee ak wànneenam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.